DR comme docteur, M comme Mohamed, A comme Ahmad, Lo gis nga D docteur Mohamed Ahmad dañ ko abrégé daal mooy site bi boo tapé est-ce que gis nga moom ngay jot nii gis nga yaa ngi gis Mohamed Ahmed Lo site ma ngi nii gis nga site bi ah mooy site boobu bi. waaw wala gisoo Mohamed Ahmed Lo yaa ngi koy gis nii drmalo.com nañ ci bés dugg ngeen xool gis nga boo bësee dugg gis ngeen curseur baa ngi nii bés naa rek da lay dugal direct yaa ngi gis onglet yaa ngi nii ay audio wolof français nangam ak nangam lu ne léegi fii laa leen wax fii bibliothèque Serigne bi maktabatu Cheikh waaw boo te demee dafa am ñaari façon kii dafa am fi ñuy bind bu xaw si mooy recherche yi ak mu àllafaar yi mooy comme taqdis ak ay jinaayatu tafwid fii la nekk bu xaw si mooy recherche yi boo ci bësee da lay indi recherche yi mu def yëpp nga dem 1 2 3 nangam ak nangam boo demee numéro 11 daf koo sàcc albayaan wa tawdi li dax fi ahadisi salaati tasbih bii nii 11 bii da koo sàcc ba pare ne moo ko bind sëñ bi moom fan la fu mu ko sàccee fan la ko sàccee. xaaral ma dem ma génneel la ki ko bind kii day caaxaan rek sëñ bi ah moo tax man bu ma déggee gars yi naan docteur Lo borom xam-xam la daf may jaaxal de. du dara du dara borom xam-xam buy sàcc téere. wallaahi ak tasriix la téere boobu tudd fii dax fi ahadisi salaati tasbih xaaral ma tàpp fii dax fi ahadisi salaati tasbih alhamdulilah wa shukur yaa ngi fi wala moom la fëgg waaw salaamaaleykum day mel ni mu ngi fi. mu ngi lay ziar bu wér waaleykum salaam. Pambaar gi Serigne Bamba sama Serigne maa ngi lay ziar Xalilu Rahman ñu ziar bu wér maa ngi lay ziar suñu xaadimul alquran ñu ngi leen di ziar baax macha allah ñu ngi teewlu waxtaan bi boobu ba léegi waaye sama problème man sama problème mooy man fen yi pour lan la waaw fen yi wahabist yi di fen yi man pour lan la man mooy sama problème maanaam saa bu wahabist waxee dara boo demee vérifier da ngay xool ne la muy wax ak li am day mel ni penku ak soow ma loolu xaw na maa def problème lool yoon woo xam ne dañ koo tabax ci ay fen xool li ngeen jàng boobu ba léegi nii li ngeen fi liir ak ni ko wahabist yi doon diaboliser buñ toogee ci seen plateau yi di wax seen boy yi di ko commentaire mel ni luy wax dëgg te xoolal biñu demee ci bibliothèque yi bi mu demee ci téere yi bi ngeen indee lii xoolal lii ni mu leere li ñuy wax ak ñoom ak liñ doon wax ni mu wutee maanaam fen ak sos dafa bokk ci bàkkaar yi gën a bon dafa bokk ci bàkkaar yi gën a bon te da ngay gis ne wahabist yi fen ak sos ñoom ci bàkkaar yooyu lañ gën a nuur xam nga dafa ñaaw ku toll ni Cheikh Ahmed Tidiane ak lim def ci diine ji nga xam ne ay taalibeem rek taalibeem man waxuma Cheikh Ahmed Tidiane man dama koo jëlale moom ay taalibeem rek da ngay gis ne sëñ bi dañoo ndar kàpp diine ji bari gi dem ba gis naa docteur Ahmed Lo bi mu demee Nigéria matul sax 100 personnes te da ngay gis ne 16 yi ñu toog sax dafa yaraax ma génnee ko ba ma leen commentaire ne leen Nigéria moom boo xoolee Baye Niass dëbb na ko ba mu nooy nepp muus du fa naane ñax te loolu mooy li am nga xam ne taalibe yi si Ahmed Tidiane ku ci mel ni Baye Niass rek sëñ bi ni mu def Nigéria nag yeneen réewi Afrique Mansour waa dëggal da ngay gis Baye Niass ni mu def Nigéria nga xam ne da koo dëbb ba mu nooy nepp taalibeem yam fa am rek moo ëpp peuple Sénégal ca ñëpp da leen a jëlee ci ak kéefar dugal leen ci maanaam ku mel ni Baye Niass boo demee Nigéria gis nga ko lam fa am ci taalibe tey ji boo ko comparé ak peuple sénégalais bi Sénégal yëpp 14 millions habitants xaw ma 18 millions habitants yi nekk Sénégal da ngay gis ne taalibe yi Baye Niass am Nigéria moom moo ko ëpp te kooku taalibe képp la ci Cheikh Ahmed Tidiane nga gis ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou Tall li ko topp gis ku mel ni Sidi Alaaji Malick li ko topp ci ay taalibe
te ñëpp wala boog ñi ci ëpp ñi bu dee Sénégal ñi ay ceddo lañ woon ñi ay yéefar nga jël leen dugal leen ci biir diine islam ba ñuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah nga gis Baye Niass liggéey bi mu def ci diine l'islam ji ñee nga xam ne ay ñag lañ dëgër bopp ah xamuñu dara lu dul ak ceddo ak kéefar nga fexe ba nekk ay jullit di julli waxtu yu juróom di wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah nga xam ne loolu lépp kenn ku ci nekk benn tuyaaba boo def Baye Niass mi tax ñu dugg ci diine l'islam am na kii si Ahmed Tidiane mi tax ñu dugg ci diine l'islam am na ca tuyaaba jooju nga gis jàmbaar ju mel noonu ci l'islam ak lii mu liggéey amul lenn loo koy waxal lu dul di ko fenal nga xam ne fenal nit simple rek sëñ bi bàkkaar bi ñu nekk waxuma laa nag ngay fenal wàllu yu yàlla seen fen yi dafa doy waar te dafa ëpp fi ne nii lu ëpp tuuru lii day bëgg a jéggi dayo gis nga Xalilu Rahman live bi nga demoon démb gis nga la fa xew maanaam yow amul benn téere boo xam ne tiim nga ko Gojo ma doon wax gis nga ko la muy wax amaana da koo répété ba kii moo tax bi ngay wax saa boo waxee rek mu ne la alhamdulillahi lazi nga xam ne moom aaya bi muy wax leer na da koo répété ba sonn nga ne ko takkal say bët ma takk samay bët nga ubbi sa caméra nga ubbi sama caméra nga xam ne yow dañ laa cuqatil fan la cuqatil gisoo téere defoo dara mais da ngaa ñëw rek commencé tari dégg nga lañ la doon jéem a corriger def naa ci vidéo lan la doon jéem a corriger te yow la nga wax mooy li am ñu diaboliser la ca biir live ba naan dégg ngeen ko kii li muy wax waxam ju bari ji yëpp ndekete jàngul waxam ju bari yëpp ndekete jàngul mais boo demee ba vérifier da ngay xam ne ñoom li ñuy wax ay fen la nga gis ko su mel ne oustaz Omar Sall tey jii ba mu demee di wax ak sëñ Modou Touré gis ngeen la fa xew bi mu taxawee ci mimbar bi la mu wax ne moom la wax ak sëñ Modou Touré biñ demee VAR ba xooli lan sëñ Modou Touré wax ak li Omar Sall wax day mel ni penku ak soow nga xam ne fen yooyu dafa nekk ci seen téere yi nekk ci seen wax yi nekk seen jëf yi nga gis ko ci mel ne docteur Ahmed Lo yi xoolal lim bind ci téereem bi ba pare ne amul benn sénégalais boo xam ne cité na sa tur ci biir téere bi ba wax ne nangam dalaa kéefarloo wala dalaa wax naka su dul noonu te xoolal ba ngeen dem tàmbalee di wax ba léegi lu ngeen wax du ngeen ko waxaat te di ngeen gis ay wax yoo xam ne day wuuteeg li am kon fen yooyu ñuy fen man damaa xamul lan la fen ni mel ci diina l'islam ñoom ñu jàng ne fen baaxul ba pare fu ñuy waxee dañuy fen diina joo xam ne da nga ko tabax ci fen nag li sëñ Tuubaa waxoon rek lépp loo xam ne may na la ko lu mu yàgg maanaam lu mu yàgg dina la ko xañ lépp loo xam ne fen may na la ko lu mu yàgg dina la ko xañ fen nag mën naa judd mën naa màgg waaye du màgget mu ko du masa màgget waaw lii ngeen di def nii nag wax dëgg fa yàlla amul lu ko gën a màgg ndax ñi ngi réeral ay ndaw ñi ngi tax ay ndaw di génn ci dëgg di dugg ci fen ay ndaw yoo xam ne xamuñu fu ñuy taxaw démb gis naa booy bi nga tàncoon ci live démb bi yow koo xam ne say farata sax xamoo ko nga naan su ma jàngi jee ba ama xam-xam di ngeen am problème kon ndekete xam-xam ñoom dañ koy jàng ngir geer waaye jànguñu ko sax ngir jëfe par exemple bu fekkoon dañuy jàng xam-xam ngir jëfe ku su mel ne oustaz Alpha Ba ñaawteef gii mu nekkee ci internet bi di tëddeeg ay jigéen di sàcc seen xaalis di wax ci ñaaw bu doon xam-xam dina jariñ dara kon liñ jàng kës néew dañ naan siiw ngir jëfe ko waaye di jàng nekk ci internet bi da ngay daxaw ak guddeeg bëccëg di sensibiliser nit ñi te yow ndekete yooyu yaa gën a taq ban moo tax lii ngeen di def nii bu leen ko mas a xeeb te xam ne jaamu yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci jamono ji ndax ñu ngi réeral ay ndaw yoo xam ne ndeysaan ay victime lañ xamuñu sax fu ñuy taxaw xanaa damay bañ a guddal yenn guddal yi waaye ci kanam tuuti dinaa jëlaat kàddu incha allah jërë ngeen jëf kontaan nañ lool am na solo alhamdulilah léegi xaali waaw boo duggee ci site bi moom gis nga docteur li wax al bayaan wa tawdih la tuddee téere bi li dax xaadisi salaati tasbih xoolal li mu wax laxat kasurat atasaulatil waarida min ixwaanina xawla salaati tasbih nee na laaj yi dafa bëri lool jóge ci mbokk yi fu ne ñuy laaj mbirum salaatu tasbih men xay su subootu wa adamiha ndax sax na wala saxut maanaam ndax wér na wala wérut xadis xoola mu ne wa kuntu ahdattu baxsan xabla sinina defoon naa benn baxsa man bu yàgg fii taxriji haazal xadis di taxrij yooni xadis yooyu moo tax mu ne wa tataboxi turuxihi wal xukmi alayhi muxtamidan ala ma xararahu ulamaaw dégg nga di topp yoon yi di sukkandiku ci li nga xam ne borom xam-xam yi saxaloon nañ ko min xawaaxin di jarxe wa taxdil ci règle yi jarx wa taxdil mooy ndax kii dañ koy jarx ma sixala wala du sixa daal nan moo jarx dégg nga mustafidan min kutubihim wa abaxaasihim zaati silati bi haazil masalati
mooy doyloo di sukkandiku seen téere yi nga xam ne dafa jokkaloog masala mi mu ne nag saa ilal mawla azza wa jalla ay yaktuba lana wa lahumul ajra dégg nga wal masubata maa ngi ñaan yàlla daal mu fay ñu ab yool est-ce que te dafa sàcc téere bi léegi xoola ki mu ko sàccee mooy waa ji Abu Muhammad al Alfi la tudd Égypte la dëkk boo demee ci site bu ñuy wax multaqa ahlil hadis jàppal site bi tur bi archive multaqa ahlil hadis sama batterie bi de 5% ci def xaaral moom man moo tax mu feebar yaa ngi gis boo demee ci site boobu dañ doon débat di wax ndax salaatu tasbih wér na wala wérut hadis yi saawaay nag duggoon fa di waa ak ñoom ci site bi xoola archive multaqa ahlil hadis jàppal multaqa ahlil hadis site bi nga xoola téere bi nii la ko tuddee moom xoola téere bi nii la ko tuddee at tasrih bi dax fi ahadisi salaati tasbih mu ngi ko dugal waa ji mooy Abu Muhammad al Alfi mi ma la wax al Askandari ma ngi dëkk Égypte mu ngi ko dugal le 26 mars 2004 5h19 la ko dugal téere bi daf ko copier rek dugal ci site bi noonu parce que werante bi fa amoon moom dafa wax ne xadis yooyu saxut moom loolu doon kii yaa ngi dégg docteur Lo fa la dem copier ko xoole nii rek la def maam xam nga lii da lay bindee téere nii gis nga ni may copier dem kole yaa na xoola boo demee nii ngay fekkee numéro yi nii ngay fekkee ni mu ñëwee lépp xool nañ delluwaat ci téere ci site docteur bi site baa ngi nii téere baa ngi nii boo ko bëggee télécharger mu ngi nii si téere mu ngi nii da ngay bës rek gis nga PDF nga télécharger boo ko télécharger même te nee na docteur Lo nee na moo ko bind sëñ bi léegi lii loo ko mën a tuddee sëñ bi xoola da koo copier rek kole gis nga moo tax du téere dara 10 pages léegi xoola ne maanaam mbir yi liñ nuroo xoola nii ko koy gisee nii yaa ngi liir nii yoon wu njëkk xadis bi jaar Abu Daawuda moo ko solo gis nga ni mu koy jëlee mu ngi ci 1297 hadasana Abdurahman ibnu Bishr dégg nga ibnul Hakam ak Naysaburi gis nga ni may liiree ni ak numéro yi nañ dellu ci site internet xoola yoon bu njëkk bi Abu Daawuda ko solo 1297 hadasana Abdurahman ibnu Bishr ibnul Hakam ak Naysaburi même numéro yi noonu nga koy fekkee ca te surtout docteur fii la ko sàcc da kaa copier rek dem ko waa ji mu ngi ko dugal 2004 laa la wax gis nga xam nga boo ko dugalee dañ koy le 26 mars 3e mois 2004 5h19 la ko fa waa ji dugal tuddee ko ak tasrih bi dax fi hadisi salaati tasbih mu dem fa rek copier ñëw collé ko changé tur bi xoole ni mu ko tuddee sëñ bi ci dafa léegi li nga waxoon léegi rek loo jiiñ nit yàlla dañ ko def bala ngaa gaañu wallahi mu bon a ngi nii nii la ñuy doxalee kii ba sax dem na Abu Muhammad al Alfi la waaji tudd al Askandari Allahu akbar nga xam ne borom xam-xam la téere xadis yi yëpp moo ko bind li mu bind ci téere maanaam moom xadis mooy xoole lii lépp ay téere la moo ko bind lii lépp ay turi téere la waa jooju moo ko bind xam nga bu doon dafa maanaam spécialité am li mu def taxasus du xadis sax nga ne mën naa am moo ko sàccee ci docteur waaye waa ji moom xam-xamu xadis la jàng te docteur jàngul xam-xamu xadis docteur la mu doon jàng xaw ma almasahib wal firaq xaw ma yëfi caaxaanam yooyu xool lii xadis yi yëpp waajee ko bind téere yi yëpp xam nga kii du moroom docteur mu ngi dund de 1951 la judd man waa ji damaa bëgg numéro pour woo ko ne ko am na ko sàcc sa téere bi waaw xoole téere yi yëpp waajee ko bind yi ngay gis yëpp ar irshadu saalik ilaa ilali xadisi Anas ibnu Malik gis nga ay xadis rek moom téere xadis rek lay bind gis nga est-ce que téere xadis yëpp moo ko bind ci téere yooyu nag ki la bind téere bu tudd ak tasrih docteur Lo ñëw toje téere boobu gis nga ci téere yooyu mu ngi nii dañ koy wax ne Moustapha yaa ngi ci marché bi de xaaral ma tëjal sama kër xoola ca téere yooyu bii la bind docteur Lo sàcc ko ak tasrih bi dax fi ahadisi salaati tasbih docteur Lo changé tur wi tuddee ko al bayaan wa tawdih mooy lan si toje téere jàmbur bi nii
léegi kii la ñuy wax naan mooy borom xam-xam bi léegi xoolal lim jiiñ Cheikh Ahmed Tidiane ak moom lim def léegi ñu xool kan mooy sàcc bi si ak kan mooy digle sàcc. ah moom da daa sàcc bu leer. te lii ni ma la ko wanee nii noonu laa la ko mën a wanee ci biir taqdisul asxaas ci ay paragraphe yoo xam ne da koo sàccee ci ay sëriñam te waxul ne fa la ko sàccee. nga xam ne yow da nga yéemu keroog rek ma xaaral ma dellu ci taqdis boo maanaam docteur Lo waroon lim dëngte yim def ci àddina boo demee ci taqdis fi mu ne nii volume 2 bi muy wax ci wàllu tawasul rek daf caa sàcc ay wax yoo xam ne ni ci Albani la ko sàccee ba pare changé wax ja. maanaam copier ko daal. waaw plagier ba pare mel ni moo ko bind si ñi yow doo comprendre dara vraiment. mais waroon naa am adala ilmiya dana lii may wax nii kat du sama wax. xam nga lii wane ne waxaabi si ay mbaam xoox lañ ñoom bi ma leen ko wanee dañ ne voilà yow sa sëriñ boo demee daal sàcc Laxdari yu tuddee ko Jawharu Nafis xoola caaxaan yooyu siñ nga xam ne dañ ne al Jawharu Nafis fii xaqdi nasril Axdari ar rais nga xam ne man damaa fekk li nga xam ne kii da koo wisaroon man nazmu ko def waaw ma way ko. ah loolu la xam nga moom tudd na sëriñ bi kii nag moom dañ lii moo ko bind ndax dañ ma doon laaj ay laaj gis nga ne laaj yi dafa bëri woon jóge ci suñu mbokk yi di laaj mbirum salaatu tasbih man ma def ci ab baxsa wa kuntu ahdatu baxsan xabla sinina loolu la wax kii man daal waxaabi si man dañ may bëgg a soof daal man bu dee dëgg rek la yàlla bëgg. xoolal même xutba yi muy xutba sax am na xutba. waaw. bismillah. am na xutba yoo xam ne sax dama koy déglu léeg-léeg muy xutba xam nga ñu seen xutba bi dañ koy wax ci arab dañuy wax arab tuuti après ñu wax ci wolof yàlla xam na ne wallahi am na benn xutbaam boo xam ne après dinaa la ko génneel mu ci xutba mais xutba bi après damaa dem Google ma bind teemu xutba bi ma gis ne xutba bi lim xutba ci internet bi la ko jëlee maanaam ci internet bi lépp da koy sàcc même chose. maa ngi lay wax bu bëggee di def baax sa sëñ bi del xool li docteur di wax ngay dem di ko xool ci internet bi da nga ko fay fekk teg te moom dafa tayal moom bu ko changé sax da ko reformuler waat maanaam na mu ko sàccee noonu la koy dugalee nga xam ne man doo damaa yaakaar daay def ne nit ñi dañ ci dem internet comme moom xaw moom ni mu sàccee noonu lay dugalee léegi kii moom la ñuy wax ne moo ëpp xam-xam ci Afrique xanaa sama tante la ëpp xam-xam. ah ku am xam-xam da du doxalee nii moom. mais sëñ Xalilu Rahman. sëñ Xalil. waaw sëñ bi. Ibra Faty maam waaw ci li ngay wax ci moom dafa jàppee nit ñi ay dof. ba léeg-léeg sax day wax benn waxam. mais day foog ne nit ñi moom nekkuñu ci internet bi wala moom ni maîtriser internet kenn maîtriser wul noonu gisoo ko bi muy wax ak sëriñ boobu nekk Fass Touré gis nga bi mu waxee ci masala bi nga xam ne waaw Abdou Aziz Touré gis nga masala boobu mu doon wax ci li Fawzan wax daan ne réew mu nekk ak gisinu boppam biñ ko posé docteur Ahmed Lo lan la wax mu ne loolu Salif Fawzan waxu ko li mu wax kay mooy nangam ak nangam daal di saraa li mu wax bi ko sëñ Abdou Aziz Touré défier daan ne ko li nga wax lu tax nga waxoo moom daf ne loolu moom bi nga may envoyé lii waroon nga maa envoyé fan laa ko waxee maanaam moom weddi na ne loolu wax ko woon te loolu mi ngi ko waxee ci internet bi vidéo boobu boo demee sama page gis nga dugal naa ko ba indil ko fi mu ko waxee woon xam nga yooyu dafa doy waar gis nga yi ngay wax ni ku ci mel docteur Abdoulaye Sané def na ci liggéey bu am solo ci sàcc yi nga xam ne docteur Ahmed Lo mi ngi koy copier di def copie collé dem ci surtout jàmbur fekk fa ay waxi borom xam-xam mu jël ko daal di jël wax ji dugal ko ci ab téeréem daal ne moom moo ko bind docteur Abdoulaye Sané am na ci daanaka waxtaan boo xam ne 1 heure de temps. xoola bi muy wax ci tawasul ci taqdisul asxaas maa ngi ci volume 2 bi maa ngi volume 2 page 244 yaa ngi may dégg suñu xaari. maa ngi lay dégg bu baax. bi muy lim façon tawasul yi nga xam ne jullit ñi dañ cee dëppoo dane at tawasul bi asmaa'illahi wa sifaati at tawasul bi amali saalih at tawasul bi du'aa rajulin saalih xam nga yii moom jullit ñi d'accord nañ
xoola boo demee ci téere albani bii ba boo nga téléchargé waale ko ma wan la première page bi nga gis téere albani bi albani daf ci doon dàq tawasul mooy at tawasulu anwaa'uhu wa ahkaamuhu Muhammad Nasiruddin Albani bëriwul 157 page kese la boo ca demee page 42 lim wax foofu fa la ko sàccee gis nga at tawassulu bismin min asmaillahi tabaraka wa taala aw sifatin min sifatihi ni mu ko limee 1 2 3 noonu la ko docteur loo limee ba pare sàccaat yeneen wax dolli ci at tawassulu bi amalin saalihin xaama bihi daahi at tawassulu bi du'a rajulin saalihin gis nga 1 2 3 boo demee ci taqdis docteur noonu la ko tegalee te foofu fa la ko jëlee gis nga 1 2 3 même 1 minute mu wuyu appel na waaw léegi xam nga kon lii leer na lii maana copier coller la copier coller bind sab téere bi nga jëlee ko ci waxu keneen maanaam keneen ñëw bind ab téereem yow nga ñëw changer tiituru téere bi te yow la ne ci biir téere bi yëpp numéro yeeg xadiis yi nam toppalantee boo demee ci téere bu njëkk ba danga ko fay fekk léegi loolu moom loolu la ñuy tuddee sàcc maanaam sàcc ci xam-xam mooy man xaadimul quraan ma ñëw ne woy naa yenent bi ñu ne ma foo waaye yenent bi ma ne ci sama xasiida bu ñuy wax lam yabdu mislal Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fii baraaya samadi dégg nga ko xam nga loolu sàcc la loolu sama wayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la donc Ahmed Lo tamit noonu la def dafa ñëw jël téere jàmbur ne moom moo ko bind xam naa dafa xamul woon ni jamono dina dox ba nit ñi dugg ci internet bi. bàyyi leen bokkaale bi ngeen di bàyyi leen bokkaale bi ngeen jaamu ji yàlla bàyyi ngeen di attaqué du ma nuyoo ñax yéen jarul ngeen ñu leen di nuyoo ndax mérité woo leen ñu leen di nuyoo. non déet ku ko wàccee saa waay da nga ko waroon bàyyi mu continuer wax maanaa bu waxee ba pare nag dem naa fi la ji waaw instant yi moom seeni xolay dagg te lii ngeen bañ mu leer moom dana leer li ngeen bañ mu leer nii moom dana leer waaw bu saagaa nag bàyyi ko mu wax bu waxee te saaga woon nga bàyyi ko léegi bu fekkente ne daa saaga nag moom kuy saaga moom dañ lay wàccee ku saaga su commentaire tamit dañ lay muté mais bu fekkente ne waa ji yéeg léegi nii am na xam-xam lii ñuy wax nii ay sos la wala du dëgg aca na ibbi téere bi rek su ibbee téere bi wax ne liñ fi wax nii tuuma la guñ tuumal Ahmed Lo waaye du dëgg dégg nga te ñun ba nu dalee wax ba léegi wax dëgg fa yàlla ay téere la ñuy indi Ahmed Lo daa sàcc téere indil la téere kilifa gam sàcc indil la itam waxam dégg nga wax ji te sunu mag ñi kat ñoom bu ñuy bind ba wax joo xam ne du seen wax ñoom dañ lay wax ki ko wax diw kat nee na nangam lu mu wax lii la wax. beneen bés desit mooy nga dem si taqdisul asxaas fil fikri suufi Ahmed Lo toxal fa waxu Albani nim ko razalee si tawassul anwaa'u tawassul moom mu razalee ko noona la doonoon al adaala kat la doonoon maanu mooy mu ne Albani kat soo demee si téereem bu ñuy wax wa qaala al Albani fi kitaabihi al musamma bi at tawassul qaala kaza wa kaza wa kaza wax na nangam ak nangam ak nangam dégg nga loolu de moo doonoon maanu loolu lañ xam si booy def baxs man nag damaa xamul nag sama problème mooy ku defee baxs nii nga xam ne téere bi li si ëpp ay waxu jàmbur la néew na nga gis si waxu Ahmed Lo néew na mu nekk ab thèse mu nekk maanaam si sunu jamono ji nekk master
yow téere bi naka la si sa waay di amee mention man loolay sama problème ak ñan ñoo nekkoon ci lajna bi commission bi ko doon munaaxasa commission boobu ñan la yow téere boo xam ne yow téere bi commencement ba fin say wax tuuti la si tuuti daanaka wax ji li si gën a bëri si ay téere jàmbur nga dem indi ko te beneen bi tamit am na si ay waxam yoo xam ne téere yi muy cité boo demee si téere yooyu noonu nekku fa doo ko fekk si téere yooyu masalan comme wax jëm doon wax waxu kii boobu noonu nu mu tuddati tilim saani li mu wax ne dañ koo laaj tilim saani mu ne ñun lépp dafa dagan ci ñun référence yi mu joxe téere ibnu taymiya boobu téere ibnu taymiya bi gëm leen yàlla ngeen bàyyi ñi ngeen di attaqué gëm leen yàlla ngeen bàyyi ñi ngeen di attaqué bàyyi leen borom xam-xam yi ngeen di attaqué parce que yéen li ngeen di wax nii yëpp maa ngi déglu seen live parce que boo leen gisee ngeen di attaqué waa ahlu sunna wal jamaa parce que li ñuy wax moo leen arrangé wul yéen li leen arrangé rek jaamu sëriñ bi loolu kese ngeen fi nekk. léegi yow dama lay laaj ba xam jàng nga wala jàngoo loolu mooy question bi ma lay laaj ndax jàng nga sa diine wala jàngoo sa diine yow miy jëlal par Ahmed Lo léegi tontu ma ndax jàng nga sa diine wala jàngoo sa diine ndax xam nga sa diine wala xamoo sa diine tontu ma si loolu ba pare. ayca moom day mel ni daw na. aywa léegi yow damal nga naafila ji nu mu tuddati waa ji fi yéegoon sànq na dem naafila ji ndax loolu ab solo dégg nga ko léegi ñun xastewuñu naka noonu yitam saagawuñu na leer maanaam Ahmed Lo mii moo bind benn téere bu mu bind dafa am ay tuuma ay sos yoo xam ne da ko sos ci biir téere bi sosal ko waa tasawuf cire ay tur tudd ay tur Ahmed Lo tudd ay tur bokk na ci sos yooyu noonu ci biir téere bi Ahmed Lo nee na Seex Ahmad Tijaani Chérif dafa daganal ay tollee ci situation wu ñàkk def nag seen giirug dund sëriñ bu baax bi di Ibrahim Khalilur Rahman ñëw di leeral ne loolu kat sos la tuuma la du dëgg yaa ngi dégg indil la lu leer maanaam indil la téere bi si Ahmad Tidiane waxee loo maanaam waxee wax joo xam ne waxee si loolu te loolu kat gisuñ si daganalee ay taalibeem sàcc maanaam loolu la ñuy tuddee teggi tuuma loolu la ñuy tuddee teggi tuuma maanaam liñ tuumaal as gor nga ñëw teggi loolu nga teggee ko nag teggin goo xam ne danga koo def bil xikmati wal mawizati al xasana te nag lu nit musa tuumaal as gor yàlla dina ko nattoo moom si dundam la mu tuumaal gor googu sunu borom dana ko nattoo mu def ko te Ahmed Lo lim tuumaal gor googu yàlla nattu na ko moom mu def ko mooy jël na téere jàmbur boroom xam-xam def ay recherche am góorgóorlu ba bind téere Ahmed Lo ñëw jël téere boobu ne moom moo ko bind ñu dugal ko ci paasam moom loolu nag ab sàcc la yaa ngi dégg donc kon beneen bi ci desit mooy ci taqdisul asxaas Ahmed Lo nee na sufiyanke yi dañuy xaraamal seen bopp takk soxna sufiyanke yi dañoo xaraamal seen bopp takk soxna ñoom takk soxna daa xaraam ci ñoom léegi Ibnu Taymiya man li may laaj mooy ndax amoon na soxna wala amul woon soxna Ibnu Taymiya ndax amoon na soxna wala amul woon soxna man daal ñi ma xam ci sufiyanke maanaam konkalu sufiyanke yi dañoo amoon soxna te Ahmed Lo nee na sufiyanke dañoo xaraamal seen bopp takk soxna léegi Ibnu Taymiya lay laaj ndax amoon na soxna wala dafa faatu ci célibataire aywa
wala dafa faatu ci célibataire kon day mel ni kon salafiya yi mu ngo léegi femme boobu noonu ci kaw bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah ñu lay ziara ñun dañ leen a indil yéen seeni ay sëriñ li ñu wax tey amoo leen dara loo leen fi wax lu dul lii Ahmed Lo su sosee wax tamit li mu wax dëgg la comme ku topp ay waxam di nga dem ci yoon bi. femme da ngay ànd ak dal nga ànd ak téye nga bañ a mer wala nga dem naafila ji da ngay ànd ak dal ñun sunuy sëriñ tey thème bi mooy taqdiisul asxaas dangaa ñëw nga fekk fi thème taqdiisul asxaas dañoo gis ci taqdiisul asxaas Ahmed Lo lu mu tuumaal Tijaani ne si Ahmad Tijaani dafa daganal si ay taalibeem sàcc Ahmed Lo moo bind loolu léegi loolu Ahmed Lo wax dëgg la wala du dëgg gëm ko wala gëmoo ko ibil sa micro nga wax si thème bi soo mënta wax si thème bi nga dem naafila ji si soxna si dégg nga ko te nga bañ a mer nag nga wax nga ànd ak dal nga julli si yeneen salaatu nga mën a am dal jooju noonu aja bismillah ma ne fii lu ñuy mer amu fi Ahmed Lo su ko waxee xëy na comme da koo gis ci téereem. léegi si ban téere la ko gis si ban téere la Ahmed Lo gis loolu. est-ce que doon ko laaj. ah. man est-ce que doon leen ko laaj. léegi Ahmed Lo si boppam nee na si Jawaahirul Maani la nekk. ngeen xool ko. Ahmed Lo nee na si Jawaahirul ngeen xool ko fa. waaw bañ a xool yow nit ñi xool nañ ko koy. parce que seen sëriñ yi bind nañ ci ne weng te waxoo leen ko da ngeen koy nëpp nëppal. seen sëriñ si. lool du ay bàyyi seen sëriñ seen fan dañ cee bind lu ne weng waxoo leen ko da ngeen koy nëpp nëppal. déet lu ne weng yow yaa gis. waaw léegi fan nga gis. non déglu maam déglu léegi yow wax ma benn bayit bu sunu sëriñ si bind benn bayit tarit ma benn bayit ci sunu bindu sëriñ si tarit ma benn bayit ci lu sunu sëriñ si bind benn bayit rek atari la si la benn man bayit maa jàng seen téere sëriñ subhanallah mu nekk preuve bu leer maa ngi si man ndax man du ma sosalaate. waaw léegi suñ sëriñ si lan lañ bind luñ bind ñoom. loo leen wax ci seen lii salaatul fatiha. waaw luñ ci wax. waxoo leen kuy jàng salaatul fatiha kii wala bu ko gis kanamu kii Seex man tën ba Seex Tiijaan déedéet du Seex Tiijaan. kon yow xamoo sunu sëriñ seen sëriñ waale ki jiite Tiijaan yi. kon yow sunu sëriñ si daal xamoo seeni tur yow ñoom da ngay dégg ñuy wax rek ngay wax. xam naa seen tur wax dëgg fa neex yàlla xam naa seen tur. waale kooku laa wax xaw ma seen tur. ah. jànguma lim bind waale gis naa ko teg naa ko bët mën naa ko wax tamit ci olof. waaw léegi waxal ci wolof waxal li nga xam da nga koo gis nga teg ci sa bët. waxoo leen salaatul fatiha ku koy jàng ak kee di yendoo naafila yàlla danaan jëlal naafilaay kee jox ko kee. may ko si ak toq mu nekk lii woon. ku wax loolu addiya ku wax loolu. seen sëriñ Tiijaan bi jiite. mooy kan. Seex Tiijaan la xaw ma astaxfirullah du ma tudd tur xaw ma kan la exact. waaw yow kay léegi yow comme xamoo sunu sëriñ si liñ bind est-ce que doo dem naafila ji rek. déedéet wala parce que dama koo gis dama koo tig bët. waaw loo teg bët mooy li nga gis ci téere n'est-ce pas wala. li ma gis si téere laa ko gis wala xam nga jànguma ko dama ko doon gëstu rek. ci ban téere nga ko gis ci ban téere. ban téere nga gis loolu. turu téere bi xaw ma ko waaye loolu gis naa ko. sama waa ji maa ngi ziar dafa amoon appel. waaw Khalil maa ngi ziar léegi yow soxna si demal nga naafila ji dégg nga. moom lu muy wax nii man maa ngi woon docteur Lo li ñu doon sàcc fii ci wax Albanie bi moom xanaa yëgu ko. moom kay xam naa ne yëgul loolu. ma ne même foofu su ko sàccee te bu fekkee ndaw dina si jëlañu mu nekk yoonam bu baax rek comme alhamdulilah. sant yàlla léegi lu wax ci sàcc lu charia wax ci sàcc. yéen ñii ku leen wax ni sàcc la ba ngeen koy sosal sàcc ku la wax ni bind ko ba pare mu tombe. wala mu nekk xam-xamam mu imaginer loolu kee imaginer loolee rek. léegi man ngaa toog tuuti ma liir tuuti dara nga après nga jox ma sa commentaire incha allah. liira.
kii waxam ji def daa ma mel ni grand wax ko tax sàngara kii xamul dara ci li mu wax. baale ñun suñu wax doo fi gis ba gis fi waxu bokkaale rek alhamdulilah. déet après waaye yàlla daaw jullit du fen sëriñ xam bu nga jullit bokkaale xam nga bala ngaa bokkaale da ngay nekk jullit te jullit du dul fen bala ngaa léegi bokkaale. da ngay nekk jullit ba pare ah léegi. te yonent bi nee na jullit du fen léegi kuy fen moom nekkagul jullit waa léegi moom dafa fen wax leen ma lu mu fen. léegi boo demee ci taqdisul asxaas moo ngi nii kii sëñ Xaadim maa ngi ci volume 2 page 244 yaa ngi gis nga dafa doon lim tawasul yi nga xam ne jullit ñi ñoo ci bokk mooy at tawasulu bi asmaa illahi wa sifaati at tawasulu bil amali saali at tawasulu bi lu mu wax doxee rek am na fu mu ko teg. yaa ngi gis xoola seen téere sëriñ si liñ bind dafa bëri. xoola ma ngi ko jëlee waaw may ma tuuti ma àggale gis nga albani noonu la ko tegalee bi mu paree xoolal li albani wax albani dane wa ama ma ada hazihi al anwaahi min at tawasulaat fa fiihi xilaafun xam nga fii albani ak maandote la fi doxee nee na wuute daf cee am bu weesoo ñett yi beneen bu dul ñett yi wuute daf cee am xoola docteur Lo bi mu dikkee li mu wax fal yu'lam anna kulla ma waraa dhalika fa huwa gayru mashru' maanaam dëgganut la wax moom te ci albani la sàccee de ndax albani dafa ne man sama position nag mooy dëgganut léegi position albani la jël def ko général def xoola ndax albani dane bi mu waxee loolu dane wallazi naxtaxiduhu wa nadiinu llaha taala bihi annahu gayru jaizin wala mashruhin léegi docteur Lo dagg léeg-léeg daan ne gayru mashruhin ndax albani moom dane xilaaf daf ci am mais ñun suñ position mooy daganut mu jël position albani ne mooy général bi ñu ne ko lu tax lu daganul foofu. xoola may ma liir après naa leer mu ne li annahu albani mooy wax fii li annahu lam yarid fiihi dalilun shar'iyun taqumu bihi al xujja yaa ngi gis xoola même phrase bii da koo sàccee ci albani te waxoon na ci albani la ko jëlee xoola maa ngi dellu ci taqdisul leen ni ba xam da koo sàcc. xoola boo demee ndax dane gis nga li annahu lam yarid fiihi dalilun shar'iyun taqumu bihi al xujja gis nga nii la ko albani waxee noonu nga ko fekkee ci taqdisul asxaas te waxoon na ci albani la ko jëlee xoola li ci docteur Lo tegaat mu ne xoola del jàpp phrase yi may liir waxat ankara wal ulama wal muhaqqiquna fil unsur al islamiyati al mutahaqibati maa ngi ci taqdisul asxaas nañ xoola lii ma liir nii waxat ankara wal ulama wal muhaqqiquna fil unsur al islamiyati al mutahaqibati yaa ngi koy gis xoola boo demee ci albani moom moo ko wax maanaam da koo sàccee foofu xoola xam nga lan maa wax ji jàng la dafa jàng la mu jàng. pare bis ko def ko si ay téeréem. xoola waxat ankarahul ulama al muhaqqiqun islamiyat al mutahaqiba xoola ni albani waxee maanaam même phrase yi ci la ko jëlee nii la ñuy wax plagiat te waxul ne ci albani la ko jëlee waxat ankarahul ulama al muhaqqiqun fil unsur al islamiyat al mutahaqiba gis nga ni ko albani indee nii maa ngi lay yóbbuwaat ci taqdisul asxaas noonu la ko fa indee gis nga waxat ankarahul ulama al muhaqqiqun fil unsur al islamiyat al mutahaqibati léegi nag mu def ci wax ay fen yoo xam ne nii nag maanaam dafa sosal ibnu taymiya fii daan ne lan la fen daan ne xoola walam yunxal an ahadin minhum alxawla bi jawaazi cheyin min zalika illa ma zukira an il imam ahmad annahu xaala bi jawaazi tawassuli bi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama doona xëyrihi mu ne mosuñoo jëlee ci benn borom xam-xam mu ne dagan na ñu tawasul ci kenn ku dul maanaam dagan na ñu tawasul ci kenn lu dul li imaam Ahmad wax ne dagan na ñu tawasul ci yónnente bi waaye ci moom kese lañ ko yemale bi an yaqulu ci ñu wax ne allahumma inni atawassalu ilayka bihi wa huwa muqtada ihda riwaayatayni anhu nee na lii benn la ci ñaari riwaaya yi Ahmad indi maanaam benn bi di daganal tawasul benn bi di dàq tawasul te wallahi Ahmad amul ñaari riwaaya yu dàq tawasul lii ay fen la daf koo sosal ba pare ne ci ibnu taymiya la ko jëlee te boo demee ci ibnu taymiya giñ ci keneen ku dul yàlla la wax ne ahmad daf cee am ñaari riwaaya waaye tawasul mus cee wax ne danaa la yóbbu fan la ko ibnu taymiya wax man ci moom fatawa volume 1 page 140 defe naa moom sax dina la jox ixaala bi giñ ci keneen ku dul yàlla de moom loolu yéena ko fi dàq mu ne xoola mu ne wa muqtada ihda riwaayatayni anhu wa riwaayatul uxra am na beneen riwaaya soxna si nag mënoo déglu wala ñu wàcce la yoon yaa ngi ñuy déranger boo paree nga bëgg a wax li nga giñ ci keneen ku dul yàlla yéena ko fi dàq waaw boo paree nga wax loolu may la temps li ngay def nii baaw mu ne wa riwaayatul uxra am na beneen riwaaya boo xam ne ni yeel muwaafaqatu li xawli saairil a'immati abi xanifa wa malik wa shafi wa gayrihim min al a'immati te lii ay fen la
Abu Hanifa dàqut tawasul dafa am siixa bu mu dàq Maalik musta dàq tawasul Saafi musta dàq tawasul amul keneen te nee na kenn musu koo def te boo demee ci Albani nee na imaam Shawkaani daganal na ñuy tawasul xoola gis nga xoola uslub bi docteur Lo utilisé tawasul maanaam xoola mu ne non kii Khalil maanaam ndaw si dalaa bëgg a perturber ba doo leeral sos yi nga ne Ahmed Lo da ko sos ak sàcc gi mu sàcc ay téere mais yow demal rek ñu ngi lay teewlu ñu ngi jëriñu wallahi xoola Albani dane waatee sa micro nga wax da ngay wàcc Albani dane fa ajaaza al imaamu Ahmad dane imaam Ahmad daganal fa ajaaza daganal na al imaam Ahmad at tawassula bir rasuli sallallahu alayhi wa sallam wahdahu faqat waaye nag ci moom kese la ko yemale nee na daganu ñuy tawassul ci keneen mu ne wa ajaaza ghayrihi keneen ku maam am na wa ajaaza ghayruhu ka imaam Shawkaani am na keneen comme imaam Shawkaani daganal na ñu tawassul gis nga at tawasula bihi wa bi ghayrihi min al anbiya'i wa saalihiina imaam Shawkaani moom nee na dagan na ñu tawasul ci yonent bi ak ci keneen ku dul moom ci yonent yi ak nit ñu baax ñi docteur Lo di nee na musuñoo dégg ci keneen mu daganal ko ku dul imaam Ahmad te imaam Ahmad ñaari riwaaya la ci wax te riwaaya bu gis nga mu ne walam yunqal an ahadin minhum al qawla bi jawaazi shay'in min zalika illa ma zukira te ma zukira la wax de te kee dane ajaaza imaam Ahmad anil imaam Ahmad annahu gis nga xaala bi jawaazi tawassuli xam nga kii dana daganal nag mu ne xaala bi jawaazi tawassuli bi nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg a tuutal wax ji waaye doona xëyri yi an yaqoola nangam ak nangam te ana imaam Shawkaani mi Albani indi woon léegi boo paree dana la lii ma ngi ci Majmuul Fatawa volume 1 page 140 yaa ngi gis ixaala bi waaw te nee na loolu mu wax nee na loolu woowo muxtada riwaaya ihda riwaayatayni nee na ñaari riwaaya ñoo am ci tawasul imaam Ahmad loolu la def am na beneen riwaaya wa riwaayatul uxra hiya al muwaafiqatu li xawli saa'iril a'immati Abi Hanifa xoola te moom indi na li Abi Hanifa wax Abi Hanifa dane laa yambagi li ahadin an yad'uwa Allaha illa bihi wa akrahu dafa sib an yaqulu ci ñuy wax as'aluka bi mahaqidil azzi min arshika lii la Abu Hanifa sib ñu koy wax lii maanaam si ngay jël aras di ko yeewale te da koo sib waaw waaye maanaam ngay jël aras màggaayu aras di ko méngaleeg màggaayu suñu borom as'aluka bi mahaqidil azzi min arshika loolu lay sib gis nga wa akrahu da koo sib te waxu dafa araam de mu ne nag moom loolu moo dëppoog li Abi Hanifa Malik wax ana Malik fan la dàqii li léegi buñ demee ci Majmuul Fatawa loolu dana ma jaral dem ci Majmuul Fatawa Ibn Taymiya musta wax ne imaam Ahmad dafa am ñaari riwaaya ci tawasul riwaaya ci giñ ci keneen ku dul yàlla la wax ne imaam Ahmad nee na boo giñee ci yonent bi loolu dañ koy dina façon loolu moo am ñaari riwaaya te beneen riwaaya bi nag mooy gis nga maa ngi ci Majmuul Fatawa nii ama dem volume 1 ma ngi nii voilà maa ngi ci volume 1 bi page 140 yéen a ngi koy gis boo ca demee ma ngi nii dañoo laaj su ila seexul islam rahimahullah yéen a ngi gis su ila laaj nañ seexul islam rahimahullah taala hal yajuuzu tawassula bi nabi sallallahu alayhi wa sallam am laa ndax dagan na ñuy tawassul ci yonent bi fa ajaaba mu tontu alhamdulillah gis nga alhamdulillah gi docteur di wax buñ ko laajee ci Ibn Taymiya lu ko sàccee nga xam ne bidaa bu bon la duñ ko laaj ba muy wax alhamdulillah mu ne ama tawassulu bil imaani bihi wa mahabbatihi wa taa'atihi wa salaatu wa salaamu alayhi wa bi du'aa'ihi wa shafaa'atihi wa nahwi zaalika mimmaa huwa min af'aalihi wa af'aali al-ibaadi al-ma'muuri bihaa fi haqqihi fa huwa mashruu'un bi ittifaaqil muslimiina nee na yii daal dagar na moom nga gëm yonent bi di tawasul maanaam ci jëf yeeg sopp gi nga ko sopp ak di sàkkum ram moom mu ne wa kaana sahabatu radiyallahu anhum yatawassaluuna bihi fi xayaatihi bi muy dund daanañ tawasul ci moom wa tawasulu ba'da mawtihi bil abbaasi ammihi ñi tawasul ci Abbas nga xam ne bàyyi taxam la ginnaaw bi mu faatoo ñoom dañuy tere nga tawasul ci ku génn àdduna waaye kuy dund moom dagan na kama kaanu yatawassaluuna bihi wa amma xawlul xaa'ili bu dee nag kii wax ne allahumma inni atawassalu ilayka bihi lii la docteur loo indi falil ulamaa'i fiihi xawlaani Ibn Taymiya sax dafa maandu fii nee na ñaari wax ci am docteur loo dane xayru mashruu'in ñaa ngi koy fàttaliku dane moom dëgganut mu ne kama lahum niki nim leen ñeelee fil xalifi ci giñ bihi xawlaani ñaari wax ci giñ léegi nag giñ gii la wax ne moo am
mu ne wa jumhurul a'immati ka Malik wa Shafi wa Abi Hanifa ala annahu la yasuqul xalifu bi ghayrihi min al anbiya'i daganut moom im ay giñ la doon wax moom tawasul pare na ci giñ la doon wax docteur Lo jël li mu wax ci giñ yóbbu ko ci tawasul xoola ni muy wëlbatee waxi jàmbur leer na de waa léegi nee na te nee na kama laa yasuqul xalifu nee na Malik Shafi Abi Hanifa dañoo wax ne laa yasuqul xalifu bi ghayrihi min al anbiya'i wal malaikati nee na daganut ngay giñ ci keneen ku dul yàlla moo xam ci yónnent la wala malaaka wala tan xaqidul yaminu bi zalika ittifaaxil ulama yi yaa ngi gis li ma wax nee na giñ boo giñee du fasu wala tan xaqidu du fasu al yaminu giñ bi zalika ci keneen ku dul yàlla bi ittifaaxil ulama yi te loolu borom xam-xam yooyu dëppoo Ibnu Taymiya ne wa haza loolu nag ihda riwaayatayni an Ahmad mooy benn ci ñaari riwaaya yi ñu jëlee ci Ahmad wala lii la docteur Lo changé ci tawasul Ahmad daja am ñaari riwaaya léegi lii du ay fen fen la mu ne wa riwaayatul uxra am na beneen riwaaya bu imaam Ahmad tan xaqidul yaminu giñ dina fasu bihi ci yónnent bi dégg nga xaasatan waaye ci yónnent bi kese la yam doona xëyrihi buñ giñ ci keneen léegi ana tawasul fii est-ce que doy na waar de leer na naa ni léegi moom xaar kii giñ ci keneen ku dul yàlla waaw déglu leen soxna si déglu da ngay déglu rek léegi avant ñuy sori dama bëggul ñu génn thème bi maanaam ñun dañuy leeral tuuma yi nga xam ne Ahmed Lo da ko tuumal ay gor si téereem bii di taqdisul asxaas ak wax yi nga xam ne daa dasee wax si taqdisul asxaas te du dëgg léegi nee na am tolloo ñaari riwaaya si di daganal tawassul si yenent bi benn riwaaya bi mu di ko tere bu fekkente ne dégg n'est-ce pas fan lañ koy fekk ci majmuul fatawa lañ koy fekk dem ci majmuul fatawa comme ni ko docteur lu waxee ñu fekk fa ne Ahmad lim doon wax si ñaari riwaaya maanaam giñ la mais du tawassul maanaam ñi xamul tawassul mooy ngay ñaan yàlla jaare ko si yenent bi wala ngay ñaan yàlla jaare ko si leneen donc léegi ñiy wax nii ñëpp si loolu la ñuy wax léegi yow soxna si Ahmed Lo lii mu wax nii fen la wala du fen loolu lan lay laaj te boo ubbee sa micro nga wax si loolu boo mënti wax si loolu nag nga dem naa fi léegi ah Ahmed ci lan la wax Lo dane Ahmed Lo dafa wax ne Ahmad dafa wax ne tawassul dagan na si yenent bi mu waxaat beneen riwaaya boo xam ne da koo tere daa tere tawassul si yenent bi ñu ne Ahmed Lo loolu fan lañ koy fekk Ahmed Lo ne boo demee si majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya di nga fa fekk fi Ahmad daganal si yenent bi ak fi mu koy tere Xalilu Rahmaan bàyyi yittem yépp loolu jaral ko mu dem si majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya ba mu fa demee page bi ko Ahmed Lo wax ba mu demee si page bi mu fekk ne Ahmad de waxul si tawassul waaye si giiñ la Ahmad doon wax léegi Ahmed Lo loolu mu def noonu fen la wala du fen loolu lan la laaj bu dee fen la loolu maanaam ñun loolu leen gëm loolu leen saxal bu dee du fen luy sa dalil yow nga indi téere buy wane ne loolu mu wax noonu dëgg la Ahmad daa wax ñaari tawassul te bismillah moom est-ce que xam na luy tawassul sax bismillah kii damaa gëm ne mënut a sangu farata de tuy yaay yooyu jullit nag du sos deneen wax loolu xam non yow mënoo sangu farata yow mënoo sangu farata ma ne jullit du sos day wax li ngeen xam li seen sëriñ ñi wax dangeen koy nëppal waaw waxuma wax ngeen naan thème bi la ñuy wax tey du débat bi mën ngaa lire lii ñu bind ci titre bi mën nga koo lire lii ñu bind ci titre oh asalaamaaleykum mu daw farat daw na mën na am mu yeegaat